jërëjëf ñu ngi leen di mbokki Passy asalaamualeykum mbokki département de Foundiougne asalaamualeykum mbokki région de Fatick asalaamualeykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di jiital ci nuyoo bi mboolem seen kilifa diine ak kilifa aada yi nekk ci gox bi di nuyu sama délégation bi ma àndal yépp muy ñaari ministres yi ma àndal ak directeurs yi ak directeurs généraux yi fekk fi it ñi fi teewal état central waaye fekk fi it ay représentants communaux yu bëree bëri ay maires ay conseils municipaux ñoom ñëpp ñu leen di ziar leen jaajëfal di gërëm monsieur le maire de la commune de Passy muy le maire Baye Niass Baye Niass nag dama waroon commencer jox ko carton rouge ba noppi ndax moom dafa xam ni mënuma ko bañal dara dafa di sama rakk di sama xarit moo tax mu jaay ma doole wañ sama loxo ne ma forcer rek le premier il faut nga ñëwal ma Passy pour clôturer les journées culturelles et sportives yi nga xam ne maa ngi koy organiser. ma koy féliciter nag ndax njiit balaa ngay xam valeur am mooy nga fekk ko ci biiri mbokkam nga fekk ko ci ñi ko jiital te yéen laa dégg ngeen waxandoo ko ni bi mu nekkee ci maire bi ba léegi ndax 2022 lañ ko fal fii ci mairie bi bi mu fi nekkee ba léegi da ngeen wax ni mooy borom réalisation loolu nag yombut ndax ku xam décentralisation niñ ko tëralee ci Sénégal di nga xam ni maire yi ak conseil départementaux yi seen doole bariwut loolu tax démb wala barki démb bu dee seetaan ngeen actualité gis ngeen ma doon présider benn comité bu ñu doon taxal boo xam ne jox nañ ko délai bu gàtt pour li ñuy wax réforme décentralisation war a jóge ci acte 3 dem ci acte 4 loolu nag li tax ñu taxawal ko mooy dem ci modèle décentralisation boo xam ne mairie yi du ma ne nañu am doole gi état central am waaye nañu yokk seen mën-mën ci seen budget seen ressource financière yokk aussi seeni compétences yi nga xam ne tey juróom-ñeent la wala juróom-ñett yóbbu ko ba fukk ak ñett loolu yëpp pour gën a jox mairie yi doole ba ñu mun a répondre li nga xam ne mooy aspiration population locale yi kon bu dee ci jamono ji nga xam ne ñëpp xam nañ ni budget Passy comme budget 95% mairie yi budget bu néew doole la ñu fal fi Baye Niass mu ñëwoon nekk fi maire opposition te ñëpp xam ngeen ni maire ñaare yéen ñëpp xam ngeen ni ñaare ci ñi fi nekkoon nañ daan defee politique maire bu bokkul ak ñoom gis-gis ci politique rek boo moytul ñu xeex la bloqué say programme bu ñuy séddalee ne financement yi doo ci jot waaye teewut malgré loolu yépp moom Baye Niass am lu mu taxawee ba yéen waa Passy ngeen seedeel ko ko kon kooku mat na liñ ko doyee ñu koy joxe en exemple ci bépp maire nag bu loolu weesoo nag li tax ma nangu ñëw teew fii
daf ma fi invité en tant que premier ministre ma nangul ko li tax mooy dama jàpp ni bu ma ñëwee Passy dinaa waxtaan ak waa Passy dinaa waxtaan ak waa département Foundiougne dinaa waxtaan ak waa région bi waaye dinaa waxtaan ak Sénégal yépp ndax duma premier ministre Passy duma premier ministre Fatick waaye premier ministre Sénégal yépp la kon ma jàpp ni dinañu waxtaan ci département bi tuuti ndax xam nañu jafe-jafe département bi mu wuutewul nag wuutewul ak jafe-jafe yi ngay fekk feneen fépp ci Sénégal waaye dafa am lu ñu sumb dafa am liggéey bu ñu door ndax yàgg laa ne wax ni réew kenn du ko defar ci tappale réew kenn du ko defar ci tappale réew ci dëgg ci transparence ci jub ak jubal waaye ci jubbanti la ñuy defaree réew réew nag bu ñu yoroon ci tappale ay ati at ay décennie boo yegsee da ngay njëkk a xayma mooy li ñu def xayma réew mi fan la toll bu ñu xaymawul woon nag liñ leen gaaral ba ngeen xam ko ñu ne leen woon seen boru réew yéen seen boru réew ñun waa Sénégal suñu boru réew mooy li nga xam ne ñi ñu dénkoon réew mi leb nañ ko ci turu kenn ku nekk ci yéen nga xam ne kenn ku nekk yéen yéeg nga ko yéega ko bis bu ne yaa ngi fay bor boobu ñoom biñ fiy jóge ne bor boobu boo jëlee koom-koomu réew mi yépp ni mu toll bor boobu boo ko nattee méngoo na toll na ci juróom-ñaar fukk ak ñeent ci alalu réew mi waaye biñ ko saytoo la ma wane yéen ñëpp xam ngeen ko bor bi mat na 119% muy téeméer ak juróom-ñeent téeméer ak fukk ak juróom-ñeent ci alalu réew mi mooy alalu réew mi yëpp boo ko dajale woon bor bi romb na ko c'est-à-dire du ñu 100% waaye 119%. loolu biñ ko defee li taxoon ñu def ko mooy dañu bëggoon ñun ñëpp ñu d'accord ni fii la ñu jëlee réew mi fii la ñuy démarrer ndax buñ ko defuloon tey jafe-jafe bu am ñu gaawantu dem ci télé ak rajo yi ne ñoom dañoo tële waaye il fallait mu am fu ñu démarrer yemuñ ci loolu ñu ne jub ak jubal ak jubbanti loolu nag dinañ ci waxtaan ak yéen lu gën a yaatu ci fan wala semaine wala weer yi di ñëw ndax jub bi ñu ngi ciy taxaw jubal bi bis bu ne li ñu bàyyi fa ñu toog ñun li tax ñu des fa ba léegi mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ci système ku ñu dénk nga foog ni yaa moom la waroon dem ci hôpitaux yi war a dem ci ndox mi war a dem ci courant bi nga damm ko sa poos ñu ne loolu dootu fi amati looloo ñu bàyyi fi ñu toog waaye nguur bàyyiwuñu fa te bu kenn jàpp ci yéen nag ni combat boobu gañe nañ ko parce que nit ñi dafa am lu ñu jikkoo woon lu ñu tàmm daan ko def ay ati at doo ñëw rek joxaj ñu bàyyi déedéet moo tax vigilance de tous les jours la pour que alalu réew mi dërëm bu ne nga xam ne ci seen lempo la jóge bu ngeen gisee may wax lii dama bëgg ñun ñëpp askanu Sénégal ñu jóge ci li fi newoon ndax li fi newoon du politiciens yi kese de ñun askan wi am nañ ci aussi responsabilité su may waxtaan ak yéen parce que man dong wala président Diomaye dong wala gouvernement bi dong mënul atteindre objectif bi lu dul li ëpp ci askan wi ndax nit mënoo am 100% waaye li ëpp ci askan bi li ma doon wooye bi ñu nekk opposition une masse critique li ëpp ci askan bi bokk ak yow yéeg-yéeg ni réew dañ koy liggéey ci dëgg ci njub ak ci patience waaye réew du lu ñuy lijjanti
réew du lu ñuy debb daaxe réew du lu ñuy kolmate waaye réew it pour mu dox il faut mu am jiit yu baax yu jub yu bëgg réew mi am gis-gis waaye il faut askan wi fekk leen ci loola te dinaa ci dellu si léegi ba tax bis bu ne benn combat la boo xam ne système bi jógee ko fi de mi ngi fi ma nga ca administration bi ma nga ca justice bi ma nga ca bépp secteur boo jël ma nga ca primature ba ma nga ca présidence de la république ma nga fépp système bi jógee gu fi xeex gu dul jeex nag moo ko fiy jógee te li ko fiy jëlee mooy ñu jubbanti nit ñi ba ñu ne xocc liggéey boobu nag moo taxoon ñu ne nañu xayma wax ak yéen waaye képp koo xam ne def nga fi lu defuwut ci alalu réew mi nga war a mun a layoo loolu nag est-ce que am na fii kenn ku d'accord ni loolu dañ ko war a fàtte ko bàyyi ñëpp ñu dellu seen kër mu mel ni dara musul am ci réew mi est-ce que am na ku fi d'accord moo tax nee naa dinañ ci waxtaan ci fan yi di ñëw ndax man poste premier ministre tënkuma lépp loo xam ne yàq la ak fu mu munti jóge dinañ ko essayer defar ci suuf ndax loolu mooy cëru homme d'état dinañu essayer waxtaan fi ñu war a waxtaane waaye bu ñu demee ba gis ni nit ñi dañoo dogu ci continuer yàq dinañu taxaw jàkkaarloog askan wi yépp nag teg ko ci firnde yu leer ne leen ñi ngi yàq mbir te bu ñu continuer nii li woon moo fiy desaat wala lu ko yées te loolu mënatul woy Sénégal ndax alalu réew dafa am léegi dañoo teg première pierre dëkk bu mel ni Passy waroon na am lycée bu yàgg ak bépp dëkk bu toll noonu ci biir Sénégal 65 ans après indépendance wala 66 ans ndax dugg nañ 2026 la ñuy doog a ne teg nañu première pierre pour Passy am lycée est-ce que xam ngeen lu tee Passy am lycée boobu ba léegi est-ce que xam ngeen lu tee dëkk yi ñu fi tudd yépp amuñu poste de santé wala mënuñoo jot ci ndox mi parce que alal gi waroon dem ci loolu la ay nit dugal seen poste loolu moo fi amoon ci réew mi ndax lycée bi 3 milliards 500 la ñu ne moom lañ koy tabaxee ne fas yéene nañ ko def ci fukki weer ak juróom-ñett dama ànd ak ministre des infrastructures yi mi ngi fii ministre de l'éducation nationale ngant gi mu am mu fekk ko Kédougou moo ko fi teew may insister nag monsieur le ministre bëgg naa bu ñu nee fukki weer ak juróom-ñett yi jot na ñu mën a dellu si fii Passy ne lycée bu bees tàq la ñu jox waa Passy wóolu nañ la ci ndax gis nañ ni ngay liggéey waaye li ma bëggoon wax mooy 3 milliards 500 ñu def ci lycée bu yanj bu yaatu mun a jël 1500 élèves ñu defar ko ba defar ci terrain bu yanj ak gazon synthétique am léegi imagine leen ki jël 100 milliards damm ko ci poosam ñaata lycée lañ ci mënoon tabax ki jël 100 milliards damm ci poosam ñaata lycée lañ ci mënoon tabax te moo ne am na ñu taxaw temb ne kooku fi mu ne nii donte rapport Cour des comptes wala rapport OFNAC wala rapport IGE épinglé na ko nañ ko bàyyi mu dem toog këram am na ñu taxaw temb gëm ni loolu moo war a am 100 milliards boobu ñaata lycée lañ ci mënoon tabax ñaata hôpitaux ñaata poste de santé réew mi la gën a sell ni mu yoree alalam moo la gën a développé Sénégal ñàkkul de dañoo deful xaalis gi fi ñu ko waroon def defuñu ko ci mbay mi defuñu ko ci càmm gi defuñu ko ci industrie bi defuñu ko ci les services sociaux de base
waaye ku fi toog rek jàpp ni tey da ngaa war a nekk coûte que coûte milliardaire li ma wax ni ñun nag askan wi am nañ ci responsabilité. yàgg naa leen wax ni homme politique bu ñëw yor ay walis di leen séddale alal ab sàcc la ndax amul fu mu ko mën a jëlee la ñuy xaar ci homme politique mooy nañu njëkk a xool ndax ku jub la fi mu jaar yëpp ndax Moustapha jël dërëm bu moomut est-ce que ku ragal boromam la ci alalu réew mi ñu xool est-ce que ku bëgg réew mi la patriote la est-ce que ku am xam-xam la est-ce que am na gis-gis ci réew mi kooku bu ñëwee laaj leen même bu bokkul ak Ousmane Sonko parti jox leen ko ndax su ngeen ko joxee mu defar waaye kenn du tànn nit parce que ñoo bokk waaso wala moom moo fay sama facture naam ñun ñëpp ay jullit lañu ay sénégalais lañu te nit ñu yaree mooy solidarité waaye solidarité ci la nga moom solidarité ci la nga liggéey ñàkk ko waaye solidarité ci alalu réew mi musul jëmale réew kanam ba tax nag bëri na loo xam ne tudd nañ ko fi wax nañ lu jëm ci paj mi balaa may ñëw dama waxtaan ak ministre de la santé du ma fi nekk di lim waaye ministre de la santé ministre de l'agriculture ak ñi nga xam ne ñoo yor li jëm ci courant bi dinañ fi ñëw balaa fin janvier incha allah bu ñëwee nañ waxtaan ak yéen ci programme yi nga xam ne dégg ngeen démb njiitu réew mi ci déclaration bi mu def li nga xam ne décliné na ko ci ay programme donte nag li ñu fekk ci réew mi doy na waar lool waaye teewul wàññi nañu dund bi ci loo xam ne ñoom nekk nañ fi ay at wàññiwuñu fi dara du ceeb du diwlin du courant du essence bi du gasoil bi dara wàññiwuñu ko fi ñu ñëw fekk fi bor bi ñu fi fekk fi déficit budgétaire bi ñu fi fekk at ak genn wàll amuñu programme FMI amuñu programme ak kenn te teewul takk nañu suñu ndigg ba wàññi dund gi loolu li muy firnde mooy su ngeen àndeek ñun ci liñ leen laaj réew pour defar ko faw sacrifice am tuuti waaye teewul yërëmande gi président am ci yéen man mi jiite gouvernement bi am ko ci askan wi moo tax malgré tout ça ñoo ngi def suñu kem kattan pour que lii gën a nekk soxla askan wi ñu wàññi ko moo tax ma ne leen ci fan yu néew ñii nga xam ne tudd naa leen ci ay ministre dinañu ñëw fii li nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu courant bi de région de Fatick ba mu daj 1700 et quelques villages jamono ji 980 villages dañu électrifié mu des lu ëpp 800 et quelques villages bis bu ne barki démb gis ngeen directeur général ASER di Jean-Michel Sène mi ngi woon fii ci région bi ndax mu ngi woon Mbelaka Diaw di fa taalate ay làmp li mu taal ci ay làmp ci village yi ci at ak genn wàll ñoom seen juróomi at yi weesu wala lu ko ëpp taaluñu genn wàll googu ba ci programme île yii ngeen di tudd études yi lañ doon def étude d'impact environnemental yi te daanaka pare na ma mun a jël engagement ni ci délai boo xam ne soreetul incha allahu dinañu andi courant bi ba mu egsi ci île yooyu ngeen tudd kon mbir mi liggéey la du liggéey bu ndaw mbay mi tudd nañ ko léegi mbay mi fii xam nañu région la boo xam ne maraîchage am na fi doole wax nañ ñu ne ñu ubbi fii ANIDA programme la boo xam ne ñu ngi koy càmbar ndax ñun dañ ko fay fekk gis ni nag problème yi bëri na trop moom ak Prodac ak yeneen am na amaana duñu continuer ci programme ANIDA waaye niñ koy tëggaatee te fii am na déjà benn école buñ ci prévoir boo xam ne école agriculture la ba tax incubation bi ngeen bëgg ci jeunes yi amaana Toubacouta lay nekk du fii biir Passy waaye lépp ci département bi la
amaana li ngeen ci bëgg ci incubation ci wàllu agriculture ci formation ci jeunes yi ci école boobu nga xam ne ministre de la formation professionnelle di Moustapha Diek Sarré mi ngi ciy liggéey dina mun a am lu bëri lu muy absorbé waaye dama wax léegi ci mbay mi mbayu Sénégal rawatina gerte gi ñu fi tudd léegi dañuy taxaw seetlu ndax mbay moo xam ne état bi moo supporté lépp état bi mooy subventionné jiw bi ak engrais bi te li ñuy dugal ci jiw ak engrais ëpp na li ñuy jëndee gerte gi après état bi dellu si waat subventionné gerte gi buñ koy jënd ñu ne deete ki waaye ñu ne état bi na subventionné industriel yi ren ñu ngi demandé 80 francs par kilo pour chaque industriel ba ci exportateurs yi nga xam ne am na taxe bu ñu waroon fay ñu ne na ko état bi yëkkati état bi ay centaine de milliards la ciy dugal te teewul baykat bi kontaanul industriel bi kontaanul exportateur bi kontaanul waaye état bi moom ci boppam kontaanul kon ñi ko sekk ñëpp kenn kontaanul loolu li muy firnde mooy système bi baaxut est-ce que dañu war a continuer di dugal subvention bu dul jeex walla dañu war a jël xaalis boobu tabaxee ko ay forage partout ba baykat yi mun a bay 12 mois sur 12 wala ñuy bay 3 mois sur 12 pare nañu campagne agricole bi baykat bu ne est-ce que jotul mu tànn jiwam denc ko moo gën mu jël lépp utiliser ko di xaar année prochaine état ñëw jox ma jiw lañ ko doon jox ci jiw ñu jox ko pour mu jëriñ leneen kon politique agricole bi ci boppam am na comité bu ma teg biir primature commencé nañ ci liggéey ndax lu doxul boobu ba léegi da ngay am courage ne lii doxul nañu xool leneen waaye état bi li muy def li mu war a def yépp nag ba ñu xaymaa njëgu gerte gi ci marché international bi marché bi gën a kawe weesuwul 250 francs man mii maa jël sama décision ne état dina subventionné ba ñu yóbbu ko prix wu 310 francs comme 305 francs comme ni ñu ko defoon année passée loolu état bi moo ciy dugal xaalisam njaay mi nag amaana yéex na waaye ren bu leen fàtte ni dañoo def production exceptionnelle ren ngàcce gaaraama baykat yi ngàcce gaaraama ministre bi ndax ren ñi ngi ci plus de 900 tonnes 900 000 tonnes d'arachide loo xam ne daaw egguñu woon 600 000 tonnes yu mat kon loolu njaay mi mënul sotti ci benn fan waaye bu soobee yàlla képp koo xam ne yor nga sa gerte di ko jaay dina jar ba nga mun a dellu ci sa yitte bu soobee yàlla waaye fii ak at wi di ñëw campagne agricole bi dina demee neneen parce que politique agricole bu bees la ñu fas yéene andi suñu digganteeg yéen mbokk yi réew mi ñun ñoo ko bokk réew mi ñun rek a koy defar tey am na ñoo xam ne gannaaw bi ñu yàqee réew mi tardeel ko ay ati at seen discours yëpp mooy gëmloo leen ni da ngeen war a yàkkamti mbir mi sotti tey am na ku wax léegi émigration clandestine fii ay ndaw fi ëpp jël gaal goo xam ne ab xottu la ci géej gi bato sax bato yi ngand yi nga gis nii dañuy nekk ci biir réew géej am problème bu tempête amee waxuma laa ab gaal jël gaal googu la nga amoon yëpp nga dajale ko te mënoon ko dugal ci say activités yu ndaw fii ne yaa ngay dem Europe yàgg naa ni wax ni man duma politicien bu ma jàkkaarloog yéen ngeen di ndaw samay doom laa leen di xoole ak samay rakk duma leen wax li ngeen bëgg a dégg dong bu ngeen ma meree nag ci loo xam ne dëgg la jël gaal googu ne yaa ngi dem Europe ci ab ndaw ndax ñun li ñuy liggéey
ànd ceeg ñoo xam ne ñooñu mag fuuf. am na ñoo xam ne tey xool leen doyen Alla Kane léegi mu am 90 ans démb damay waxtaan ak président assemblée nationale mu ne ma doyen Alla Kane musul raté benn séance assemblée nationale moo fay jiitu moo fay mujj ci ko am 90 ans kooku li tax muy sonn ci réew mi kooku avenir am mi ngi derrière lui kon su dee kooku mu am patience naka na xale bu am 20 ans war a ñàkkee patience ba naan maa ngi risqué sama bakkan di jël gaal pour dem Europe te Europe boobu nga jëm ku la ne la nga yaakaar ni moo fa nekk ba léegi ma ngi lay nax bëri na ñu nekk Europe tey ñi ngi ñibbisi ñu leen di accompagner ak financement soit ñu financer leen wala FONGIP garantir leen ñu dem jël financement bancaire ñëw dugg ci mbay mi ñëw dugg ci élevage ginaar yeeg ñëw dugg ci entrepreneuriat kon li ma leen di ñaan mooy loolu la ñuy liggéey ci juróomi at yi di ñëw ci fukki at yi di ñëw incha allahu te suñ ko continuer teg ci jub ak jubal pour yéen la ndaw ñi di pour ñun nit boo dundee ba yàlla may la kër may la njaboot nga am dépense lu ci tegu rek asaka la waratoo soxla leneen te loolu yàlla may nañu ko kon la ñuy sonn yépp pour yéen la ndaw ñi chaque jour ma ne li ñuy ñaan te ndaw ñi samay doom da cee bokk yi ma jur man li ñuy ñaan mooy yéen dans 10 ans ngeen fekk fi Sénégal gu gën fuuf ñun gii ñu dund mais loolu yéen a koy liggéey ànd ak ceeg ñun kon ñi leen di nekk ci télé yi gannaaw bi ñu yàqee réew ba mu yàqu yaxet la ëpp ci ñoom tey caabi waroon féete seen gannaaw ay tappale ak ay caaxaan may leen ñu am liberté di wax bëgg leen gëmloo ni dafa war a sotti tout de suite ñii dañ leen di gëm léegi dafa war a sotti tout de suite ñooñu seen ennemi lañu, ennemi Sénégal lañu. kon nañu joxante loxo man de lu ma bëgg lu ma jub lu ma nekk patriote su ma wëlbatikoo gisuma ndaw ñi mënumaa dem su ma wëlbatikoo gisuma jigéen ñi mënumaa dem su ma wëlbatikoo gisuma mag ñi mënumaa dem kon ñun ñooy ànd liggéey réew mi mu des nag fi may daanele réew mi ñàkkul alal réew mi ñàkkul alal waaye dañoo sàgganee suñu alal dafa am combat boo xam ne ñoo ngi ciy liggéey lu bëree bëri mën naa leen wax ni lépp loo xam ne alalu réew mi la woon ci wàllu phosphate ci wàllu zircon ci wàllu or ba ci nag li monsieur le maire tudd léegi muy wàllu pétrole ak gaz bu soobee yàlla ci li ñuy liggéey fi mu toll nii dana dellu si ci loxo réew mi dinañ ko téye moomal ko suñu bopp te loolu rek développé na réew mi waaye ñi fi newoon dañoo ñëw sànk ko dem signé ay contrat yoo xam ne 100 yoo jël Sénégal peut-être juróom la ciy am wala juróom-ñett te loolu ñu signé nañ ko ci anam goo xam ne boo demoon ba bëgg koo jëlaat léeg-léeg contentieux yu métti la ndax arbitrage international la jëm waaye nag lañ leen yàgg a wax démb ak barke démb alalu Sénégal waa Sénégal a ko moom Sénégal warul am gaz di jéggaani gaz warul am pétrole di jéggaani pétrole warul am phosphate di jéggaani engrais ICS bi rek réglé woon na suñu problème mu mbay est-ce que xam ngeen ni acide phosphorique bi ñuy defar ICS yëpp la ci ëpp plus de 90% dañ koy génne yóbbu ko bitim réew ba pare di dem jéggaani engrais bu ñu leen di jox yéen loolu laa ne jeex na ci réew mi xeex boobu nag nga xam ne moom mooy l'essence du combat de Pastef dama bëgg ñu joxante ci loxo loolu mooy seen avenir yéen jeunesse bi ku leen wax safaan wa gëm loo ne ni mun na développer réew ci jaay alalu réew mi wëlbati ku di dem lebi bitim réew daf leen di nax c'est ça la mère des combats kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen feddali suñu kóllëre ak dëkk bii di Passy di leen feddali suñu kóllëre ak département bi ak région bi
di leen jox dig daje nag dig daje ndax ñëwoon naa fii ci élection législative yi fii ngeen ma tertu woon président Diomaye ñëwoon na fi ci élection présidentielle fii ngeen ko tertu woon kóllëre boobu ngeen jiiñu yéen waa Passy mun naa giiñ ni du ngeen ko rëccu homme politique nag bu dee dëgg-dëgg homme politique la lenn rek la am mooy kóolute homme politique boo demee ba askan wi rocci kóolute gi ñu am ci yow dara deseetu la kóolute googu nag ndénkaane la ndénkaane goo xam ne yemul fii ci àdduna bés bu ñu demee taxaw suñu kanam borom dinañu ne yow 18 millions de sénégalais yi la wóoloon ba dénk la naka nga def ak ñoom ka cay jullit ka cay catholique ka cay mankaañ ka cay olof ka cay tukuleur ñoom ñëpp sénégalais la naka nga defoon ak ñoom ci confiance boobu ñu amoon ak yow naka nga doxale woon confiance boobu moo tax yàlla ne ñu nag confiance dañ koy delloo ndax lan ndax innal ahda kaana mas'uula confiance biñ la dénk ñoom gëm nañ ni politique mbirum àdduna la moo tax mun nañ ci wax lu dul dëgg mun nañ ci jël lu ñu moomul mun nañ ci comploter nit mun nañ ci rey nit suba ba ngoon jot ñu ngi wër fu ñuy njamare parce que jàpp nañ ni politique mbirum àdduna la amul lu gën a nekk mbirum àllaaxira politique nit ñi wóol la dénk la nga war leen hadis bi dafa ne kullukum raa'in kenn ku nekk ci yéen sàmm nga ki ñu dénk kër sàmm nga ci biir kër gi ki ñu dénk commune bi sàmm nga ci commune bi masa ku ñu dénk réew sàmm nga ci réew mi bés boo taxawee kanamu borom bi dina la laaj est-ce que chaque décision boo mus a jël sa bureau da nga ko jël dans l'intérêt du pays wala da nga doon sàmm sa intérêt wala intérêt ay lobby wala dañ laa wañ sa loxo imposer la nga def moo tax du lu tuuti kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah